buntu bu bes da ubbi le ubbi wat na ko abonné len wa mam jay sa boy partage len ko ngén abonné sonu na tej nañ sama compte. Je suis là. Ñu dem ci pabbe xam nga doxé kañ nga xamné dama tegg ba dañu dem ci pabbe ñaan pabbe yo ñaan robbu bi nogay gis bu pabbe ki wol mari xam nga robbu mariage day rafet corset bi tok rek nogay na bëggul lim ko pabbe ñawal na am lacé nek corset comme bu mama bi pabbe mat nak mëna gër dafa ko lacé yu ton nit dara karbala yi moto bi pa du ñew sama xulo walé bi la indi bongo mandi xalé bongo man tam ngeen bëgg ma indi mu ambiance tam ñu indi walé tok tama rosa takin dan ron takin nak nda ron ta takin day am dama koy ki wor ko nek feulé fofu dafa sori fofu da sori ah kees auto yi gaaw yu ko yor auto foko wo muy sel day liggé koko dafa sori woko koko xalé ne na wo baap ka dañu xulo won dañu dem deux civi mu humilier ma Babacar, tu n'as pas de bal. Babacar, tu sais que je suis un peu comme ça. Je ne suis pas un jam. Je ne suis pas un jam. Je ne suis pas un jam. Je ne suis pas un slam. Babacar, tu ne suis pas un jam. Je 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 ne suis pas un jam. Photo ma vision yi mi amna kuma amna sa photo kuma do photo photo xalé nokay kala koku bu ñewé mu photo la yow kasse kima do photo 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 xalé koku même photo sa mariage oui tek la ki téré akapes amu ki la dekk redis kuma do photo photo xalé ki lay photo photo xalé batay du la photo koku du ñew li xew ci jamono muy mag vision mo xew ci jamono moy feeling patch mo ñuy photo kuma do photo photo xalé moy ñew audio auto sa mag vision ko do photo photo xalé moy ñew baax na kon na mag vision photo kon na xalé bu ngeen gisee yeen photo yu different bu ne le xam ngeen lutax bu len laté lutax ndax mag vision du roy pire xalé yeb mo len dakh photo da len di lek legi snap kan la wara jël comme ñu snapal daxla tejeul sa gem nu sayon nu sayon yow leg da ngay wax da yow maye del nu nga mel melat ko leg da nga changer leg da ngay wax leg sop nga lu way wax go dugg ci nit da na ne nga ko xuddu ngay def leg da nga na xuddu nit zahra nu nga melon melat ko lu nga melon melat ko zahra melon nu nga melon zahra baxna dal changer nga torop bu mama amé ben assistante batay da nga changer wala deug da nga changé zahra tay la lay takal capitaine setlu nala zahra tay la lay takal capitaine setlu nala zahra tay sa no di yew ak touba jessum setlu nala zahra tay lu sa way lay lay lu capitaine place bi zahra bis niki tay place bi yow la ko denk bis niki tay ma outé ma nek fi ma tukki lu way def lu way def ci place mom lu ma def do ko seytane nga zahra dama e dama beday dama fo ci aduna dama beday seytane beday takal nañ la beday do ki wala xam solo ki soko jele man na tax wala ma da yaro nga seytane nga zahra takal na la beday do be retak ba pare zahra jour anniversaire dama lay def wor la ilaha illallah Kunyu may gaynde mous lelio mous lidou mous gaynde bu ndaw la gaynde bu ndaw la mous dina tollu ni mous nga ma nga ke bo maka may kunyu may mous bi dede sa ni ko la ban nenen king saliw la king saliw king saliw king saliw king saliw rang da da gita king saliw waye king saliw mo ñu may gaynde gi ba pare noy kara noy kara king sa wa King Saliou yeah yeah may na ma jeun King Saliou la may na ma jeun Saliou ba sen Saliou bi borom diuru borom diuru ya ba na la ga na xam xam kom jago mané King Saliou dama né waaw dama né pala fo sa xalé dañ lay bëgg ci réew King Saliou tara sa nday bu dé joxe barké ken du la yorom King Saliou King Saliou tabarakallah ma sha Allah du la way waxa
yagnel King Sally man mako fa man na sa wal ke la man wal King Sally la anniversaire amu wal de jox ko jox ko anniversaire bi sama anniversaire de mariage man mi man la beug King Sally man nga beug wala ko King Sally anniversaire de mariage awu nga beug wala ñaarel yaay tuddé bu goor King Sally ko beug ah wala ñaarel King Sally ah yaay tuddé bu goor bi anniversaire de l'année tabarkallah ndax nak adjalatu mam ndjay sa bo moy tuddé bu jigen bi yaay tuddé bu goor bi King Sally tabarkallah ma sala néna la way waxa ci TikTok bi da la doural ndax nak may mama ciof rek tout ci King Sally waxal King Sally xola Sénégal bu justifié li sandaye ko ligé gis nga tok muy dox sa yaay la ko ligé yeen tara sanday bu dé joxe barke kentu la yeuram yañu may gay nda may ñu raké dem ñu yuxu la ba xam né ko fa waye bo fi nekké tabarkallah day neex bari doole King Sally né sa yaay jaajeuf ligé yu nday day fétti nday ci day fétti million né sa yaay merci ligé yu nday day fétti million King Sally bu jaajeuf King Sally bu tontu mankan mu tontu dul ko ko konkan mu tontu dul ko tontu ko xalé ko na do safar King Sally xalé ko re imbécile lañ King Sally wax ko ay valgar do ñoo imbécile wax ko ay da ngay no soxor ci King Sally King Sally jambar la King Sally day dimbali ñeenu doole yi King Sally dafa goré King Sally dafa bax King Sally dafa labir King Sally dama ko bëgg sama xol ba ko waxal dayu King Sally jambar la loko wax dayu da ngay no soxor waaw waaw da ngay no bërse King Sally da ngay ko tegg bëtt loko wax dayu yeen soxor ngeen yi ñaan ngeen King Sally jambar la jambar nga King Sally yaam da ko ñaanal baam nga sun sal nga du tor ha wa a yo King Sally do tor ha do tor ha sun sal do tor ha ba way yo yo gor nga wa King Sally yo bro ya ya la ila ha ila la may na magay de la ila ha ila la may na magay de yu khulen ha yu khulen may na magay de def len ay cœur na ma gayne def len ay cœur da la ma may def len ay cœur sax la may ma naam barke allah di fallu mbacke King Sally ya gore ya ba bax li ñu am tay ñu ko dogal ci live ki serigne touba may ñu lion may ñu lion so lion lañu may ak lion so lion lañu may ak lion so lion so boy bu ndaw be bu mag bi King Sally dem barga ñoo la té amé ma nga ma la bëgg sama xol man King Sally King Sally King Sally ku la wara def da na ñew la na ma dëgg na am Oui, il y a un téléphone. Allô? Nous fait d'arrêt. Ah, c'est Mam. Bo mënu wuy nga dox kat ñaan wuy. King Sally mu dina sagalo pa yeb. King Sally lion lañu may. Lion bu ndaw. Mu ñëwaat indi waat lion bu mag bi ak lion bu ndaw ndaw bi. King Sally ñëwaat may ñu jënd bu mag bi. Ki wota ni neena est-ce que sa bu ngeen wacce fanni ci sen live tan mo mele bu nekk ben ci super live. Yeah yeah. Neeku mu livre de collecte mu bindal ci numéro. Wa wax na. King Sally nak limu def ci mu munu ko alifinti munu ko bado lu munu ko wa ndax nak tubarakallah ma sha Allah li nga def ku ko mën sax defew ko ning ko def xala yaangi bind 450000 ci King Sally xala yaangi bind ay nombre yi ñu may ci King Sally to King Sally kado yi ñu may bu ñu paré dañ koy photo duggal ko ci TikTok bi na xalé preuve lu bëgg ala no ma ngi dogay xam na tax adamo du yuxu wa ndax boy yuxu da ngay yuxu ci ko ko jaar ndax nak tubarakallah ma sha Allah nit ndariñ King Sally hotel nit ndariñ hotel King Sally ndax nak mënu la yox fi ba suba nga yenn ñu 20 mais su boba dañ la wax ay ban waye li nga ñu may xam nga ni ko ko xol ndax preuve a la pi xaliss la waw ndax ñoo nga ci TikTok bi may nañu lion so ak grand lion so lion so moy bébé bi ak bu maga mag bi buñ ko calculer xayma dal am nañ nañ ba nañ xaar rek ba paré après ñu capture ko duggo ko ci TikTok bi retire ko ndax demb biñu zewé liñu am bari wul sa ñata nga
dañ ko tek li ñu sa king salu may mom dañ koy tek ci table bi duggal ko ci TikTok bi compte jamm ni sa ñu seddo rek comme dañ ñoo may ñu seddo rek wala ba duñu seddo nañ jël compte jamm dañuy seddo par force doole ma compte jammur par force dañuy seddo doole ma par force table bi la ko tek lu mel daan bal nan la grawul bi bokku ci bi goru lo la bi mani mani da nga sama compte la jëlal ma yaangi fi li yottam baye bu nit defare nga yak li way yottamit ah baye lolou way legui seddo bi nak xamna dinañ ko live buñu paré ba xol soddu bi king salu mama jambar la xala yaangi mel 700,000 dinañ ko tek ci table bi daal moy 700,000 700,000 xamoo 700,000 moy téméré jooni ak 200,000 ah lañu king salu mom lañu seigne salu may tay Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ko gis ñu tudd rek ndayam da liggéey kër bayam te king salu bi ma xalé général king salu dama dem bant ya and ak samay livreur yobul len bant ya waxal ak mom dama japp ci king salu ni tay king salu waxal ak mom dama japp ci lolu lay wax de wa king salu bo ñu maye 1 million dinañ dafa ko re wayo king salu 1 salu salu maye 1 million king salu xama lan la bëgg king salu ñetti bëdi dujji yoy la bëgg la may mako ki neena dana bëgg téram king salu jox mako sa xala do mera ma da ngay kala la dindi bu ko wote la dal la bax na king salu 1 million 1 million ci sunu waji 1 million na mo wi sama fanku da allo la ilaha illallah defal nank king salu mo ngi ni ah do king salu allo la ilaha illallah allo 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 116 dede xam na sama mbokk legui ni commencé ma wo rek namay nañ len 1 million ci lay ya nga sa jam sama xarit bi wa 60 na manana ah matu ba len di len wax len 1 million la li nan matu ba len nak bu nu pare ñu xol solde bi tamit guerre lay indi rek wax len ben prix sino guerre lay indi ndax sepp do ba man comme la wol ma xale bi ngay woré moy ki lay retirer le paypal bi na ñew sama xare ben bakkan la tallu tu dara andi sa len numéro sama xare bi la ki ma may téléphone bi mu tuddu salu goloba salu goloba am lo bëgg dégg salu goloba mama da ngay wax na tay salu goloba waaw waaw ndax da may sa xare téléphone tay yow defara ki ma wara may da nga té wara compte waxal ko lu baax dédé duma ci compte dama ci mer dama la soxare dama la soxare jël la mama lu bax la bëgg dégg ndax ñett bëtt la may salu goloba nga bax gën rek
King Sall xalé yaangi bind million xaar biñu sif ci King Sall après ñu dugg ci King Sall ké dang koy def timpo timpo rek xalé biñu len lion King Sall li wu may ñu lion lion bi daf lion bu né 300,000 la son na ma son ay way tay dina né guerre tay dina am guerre civile am guerre gore rek bay la bu mom yo bo gore wul maye mako dox mako sama compte la gore yalla ñu sét gore tay la gis tay nga gis sama gore ci nokoy tay ngey gis sama gore de mak yow tay lañuy xulo wat aduna sepp ci taxaw na sa xaliss amon nga ci 150,000 Mami dafa def ne pas déranger, je vais insister pour voir. Oui. Ah, King Sall nu univers. Way King Sall tok nga fi de, bu nu ko waxe tok nga fi kay, bu nu ko waxul sax yow tok nga fi sax. Joxo yalla teur. Li dinañ ko sédo way bu nit julli da ngay bay bu mu daré wa dogal. Ken julli wul. Dañuy ken noddul, dañuy julli. Dañuy julli.
yalla dang koy jox limu mom say bo xey da nga def data yalla dala kay bal comme bo noddam bi buñ koy nodd neen nopp bo sukura day metti da na nam pat bañu jull la pare nga do ko jël buñu jullé pare nga do ko wax xam nga yalla bu baaxa ba yo ñepp saxon no sanga mi gëdd na torop ta nga ne ni ni marakis xam nga ni mara yalla dang koy jox limu mom King Saliou est le meilleur les autres ailleurs, mako wax. King Saliou jambar la da. King Saliou jambar la. Ci bi jambar. King Saliou ndayam dafa liguey ci keur baye. Ze bi musée. Yalla ku ne da ngay am lum la jaglé. Dëgg la. Da ko mu. Da ngeen kay baye ko xalé la. Waaw, nit du soxor. Nit luma am. Bu len ko utal gakk. Xal ay papa jar nako de bu len ko outal gak dak yalla king sal même mo mayou dara sax mama waaw dama koy waxal lu bax waxal ko lu bax parce que walé ba 3 millions may walé mayar ko ñaata millions dara dakul mu ñew ba ci ana no ngay kala mu ne ko ma ngi ni mu ne ma kay wala ci auto wo ma tek ma ci auto tu khas may la ma tok ci auto mu ne ma no ngay kala ma la may ni ma la bëgg lolu mo la def na ma même budul lolou sax king sal mama xalé la nit bu nekk ci dara soko mën angara teje sa gemin yo gak xalé dañu sor xalé dañu bon xalé buñu gussul dara ci yow defa ci yow dañ la sosal teug la dañ la sosal king sal defal mom ñaw kat la won yalla jaglé ko mu mën sa do nga mëno len king sal momun ñen bu ko soxor dañu bëgg nekk place king sal mono len yalla la king salu may mumun muy zedi am khalis dikamay ñew ñu do dikamay ñeneen ak ñeneen len ngeen bu ko utuk gak satul fenul moyu yalla sifina dafa bëgg teral ndayam koku bu sikse ñew du ko bet ado bu mu febaré kër da ko jox xaliss bari yado bu mu febaré da ko jox xaliss bari gis na ko su ko neexoon day dem waadu lu ko ngay may waali sek la bu ko neexa ñu may ndax woon way dafa neex su xol su ko neex mom nga xass su ko neex baatara kudul wali te ku ko wo koy neew ñu do dalay may ay xaritam lepp la jël tabal bu nekk 100000 ñaata nit ñaata tabal kon koku dimbalu koy liggey ngeen bëgg ko gakkal yeen da ngeen Senegal ñoo soxor demu ñu duñu bay kenn mi dem do ñoo soxor xale bu goor bob yo sa borom goor ngay kay ci tukke lu mu yob lolu ko yore yo dañu xam la nga nekké bitum rew man boma dama ko man tuma king sa wa man bu spo genné banama dar dina la sosal lo xamantani yow da ngay na soxor wa yeen kene yeen xalé sénégalais amuñu rek kenen bu amul lé rek dañuy jéem soxor kat xass ba ya nga nek ci dir lo xamantani yalla bu ko xey yow mi ñu may casquette merci beaucoup merci wa thank you very much kat xass amna lu ko bon ak amna lu ko gëna bon lu gëna bon kat xaliss ngay japp du jullu ta soxor rafetul lu gëna bon xat kat xaliss ngay japp jull sa xol rafetul baxo yaangi feug ci xalé yi di moy yalla di sacc di fen kat xass amna lu ko gëna bon lu ko gëna bon xam lu ko gëna bon fen lu gëna bon kat xaliss fen lu gëna bon xat ak dul lu gëna bon kat xaliss di netali lu gëna bon kat xaliss lu wax lu la worul lu gëna bon kat xaliss di yak nit lu gëna bon kat xaliss xol di japp jull ta sa xol liwul rafetul jaw ak dul ak bantazar ta yena kay def nga bëgg japp doomu jamm di am king sa japp king sa da ngeen tay baye han ma fi nekk king saliw wi baye len jammul nak ah wi king sa telephone ñetti bu di digg la bëgg ah ma kay may dafa gore ñu ma ko jëndal Tay lan la wara promosi place bi? Ta mama ki ma may iPhone bi. Salut Golaba, mama fo jaar nga wax si. Salut Golaba dafa bax, bëgg ma. Bi lay deug la. Alpha bu ma filmé. Yo bëgg iPhone filmé. Alpha bu ma filmé, mu ngi ndé ma. Salut Golaba, tabarkallah ma sha Allah ya teral nagoy demb, gatché ma jappone. Waye xam nga ni lepp luñ doon def rek kaf la ak fo ak retane
ndax ñun li ñuy wax ni mbalak la képp kuñ ci mbalak rek xamal ni kaf la ak fo ak réen dañuy fo ndax ñun fo la japp ñu dara wayo é nay jay banda ya du mom yo no ko lu tax ma ñu suma demé bay bëgg wax lu baax la ki di dem yoonam nga na ko nday jay banda ya gis nga ko mu xess nokay bu gesso da saga la nday lokay wax na ndru nday jay banda ya lu sayo sama gañ na sama loxo bi dama lay ragal salu global ñu contane torop ci teranga bi ngeen di dem ndax nak tuba rekal li wofu ciomo nak ku ne xam na iPhone 11 11 Pro Max lu muy jaar Zahra Bakki Serigne Touba Bakki Bakki Serigne Touba Zahra maman Zahra du retan du ba du sama defal deg lay retan deng lu mi retan lu saw deng lu mi retan yu sew lay def Zahra leg mam na de mama mam na de ba xam na Zahra dana yob sama ben pa mu yob la nga genn ci bu xol kenen ngi no may reta yu sew lay dem yu sew men da nga tax day man reta tax day rek la bañ man kuma ko def man ah men da nga tax day bim lay retane ni salu global ya may dem ngoy kran 11 pro max fa deug da waxu fa deug yalla mu nek valeur nek lu bes tak nga duggal ci ay montre duggal nga ci lu ne paquet bi duggal nga ci lu ne kala ma sala lu ne la ci duggal neena ko terrasse nay bu doy joxe barke ken lu lay yeram bu ko ne ni mel serigne ni tuddu serigne salu nak ni len meuna mel ndax nak sen turondo tax borom jurul ki beug serigne salu borom japp nda borom xal kom jaba ya kala ma sala ya kala salu global Serigne Saliou Saliou Golobal yakaru Serigne Saliou mom nga bëgg sa bir xol doylo wo kenn Serigne Saliou Serigne Saliou wala def ni nga mer Saliou Golobal xalé nañ na la jax ta xamne jaay ko to iPhone ya ci moon yaay seen bay lokay jaay ko to iPhone yaay seen bay Saliou Golobal dama ko yuxu asti parce que lu mi jaay baxna dafa marque la do gis dara dula metti univers king saliou da toj na fi jambar la xale dama bëgg ngeen partager liñu king saliou may nak ndax na toj na fi mom jambar la waxal ci borom téléphone bi jambar la bëgg ha storop doylu wo jambar ci bi jambar nga ah saliou golobal jambar nga man saliou golobal moy sama idole mom la bëgg iPhone bu baax la ma may iPhone yu baax lay jaay Airtop bi amul fenn lay jaay Saliou Golobal yow ya gore way Saliou Golobal ya gore ya ris ya bax naam ya bëgg Serigne Sall bëgg sa yaay bëgg joggé dëkk ba da nga ñu ko liggé bay moro kan nga ni ma so no lo may na len 150 min lolo ma so no lo lolo la sene ma ci ndam waw fas ya nga ndam waw temel ya nga ndam waw pan ya nga ndam lolo def ya nga ndam lolo ngolo di ya nga ndam ngolo wa sax lolo lolo ya yi bu sa bal lolo ci ba ci atla ta fan meri julli ci suñu loxo lolo bay modou kan lolo ma sa tak ma ser nak sama waji tego ni bot partager le live bi 150 000 lañu lolo may lolo lolo tay jaayuma lolo ku ne ñata nga nak tubaari kal le bo duté ah borom mari yow ya yow do 100 000 ci parrainage bi legi yow nabu la kene jox 50 000 ah li la def mëna la wa lolu la def 100 000 ci parrainage bi 50 000 nokay waw mam soxna lo may nañu 150 000 ku ne ñaata la wara am ku nek ñaata la wara am ak waxal 75 000 keneen ki jox ni 100 000 la may may fu ko jund dama ne ko defuma lool dama koy tek ci digg bi ma ngey ku nek 75 jëlal yow ya xew la jëlal ma la may lo jëlal nga bay compte bi noy ni no ba pour yow ya ma mak upp ma xel pour yow ya ma upp ma xel 150 000 dugu 150 000 dugu salu may ni plus de 1 million xama 150 000 nga nama jëlal ya xew la kañ nga doy lo no ci xaliss sax kañ nga doy ci xaliss ak kañ la doy lo sax way nakoy kra mam soxna lolo cinéma ca ndam yaayu bu so bali jek ba ca atlanta tubarikallah ma sala way wi jom la
ngay kra mam soxna lo tay dañu xeyé ci fanwéri jundi ndeysa fanwéri jundi tubaari kala masala tay la lay bak waxal lu bax lolo tay la ci sama jukoy geewal gi tay lay yew ndax nak maya xaliss ak sangu setay yam bokoy wajj doko def da tay dañu yew rek bank dama bank tay dama don xol ndax fimne ni dekk bi da xawa deugar xawa tigay tombe neexul waye mam soxna lo kuñu ko yakal bay modou kan bay modou ko masata masayal da teer deugal ta ñew jongo ma sañ su teer amul won serigne touba bozon mazalikul jinal bay modou kan borom mazalikul jinal deugal ta ñew waye borom xamal ko sama waji na ma ngi ci gatché ngi ci waye sama waji gatcha mu ci ala ba do la sama bay modou kan bay modou kan luñ ala ba do la bay modou kan ma sa tak ma ser nak tubaari kala masalateur bari bokul yañu nakal mam soxna lo sirema cham dam fas ya nga ndam be ya nga ndam nag ya nga ndam nit ya nga ndam amul dof ndam ala baddo la cumu tuduul ndam ala baddo la lo weni am nga ndam mam soxna lo sirema cha ndam tubaari kala masala lo bëgg deg ci rew mi yaay bu so bali cheg ab jeet ba ci atlanta yow la mo cham geewal woyon way wuray wax waye yow la daba say woyon way wuray wax way kat bu bax ci rew mi la tuduna la waxna bu bax do neena kenn da fay nak legui abou tiobolo waye non nako yow ku bax ci rew mi dina la way waye ku bax ci rew mi sa bir bi yegna de yegg na kay yaangi deg yaayi bu sa bari ni nga meuna mel sa dom ji deg na dem ñu dogalon ci snap bi ndax jamono ji nak tubaari kala masala ku xew nak dalay dal nopp nak ku bax bëggu ñu nak rew mi na do mosu sa do lay sétan yu sundo ndax nak tubaari kala buma toge sama kër ge xawa naaje sama téléphone da koy craat kar kan ngeen live kan ngeen live sama jëkkeur dem leena ma talato njaay mi jaayato talato ko kay mama neena mama talato njaay mi jaayato xalé rek ngay bëggal xalé rek lay bëggal ta nak nokay ni ma leen di bëgge yal na ci am jërëjëf nokay dama koy wo téléphone nokay ñëwoon ñu live fa live ni live bu wéso nit woñu téral ñu am ci sax sonu waay damay tek sama njaay mi fé ñew tok fi nokay tok ñuy wax ngeen di rétan jaayato man gisatuma sax nga xam nga lutax loolu nokay damay jot ay appel yo xamantene day daw sama yaram da am ño xam nañuy sax fièvre da fay am ño xamantene wourna alcorane karim dañuy nek hôpital téni sen téléphone fièvre ñaatal yo la dugg fa di fa sama numéro bi sama pour mu dugg ñu na ma nokay kara yo yañu dernièrement hôpital damay dem di faju pour ñu duggal sama numéro bi ndax day genn say su nek way wa fam kon imo rek day bul yalla fa de bu dogi fa de fa lu koy wax no enen sa faare de faar bu ñu geet bu ñu de ala nga wol sef fas rek wa sef fas kan ngay indi sama xarit bi fas bi nak sonu na neena mom ñaari fas lay takal parce que fas yi jotu la jotu mom waye mam soxna lo yalla la yalla defal jam waye baye modou kat dama bëgg xalé ngeen mayen mako ay cœur ndax nak baye modou kan kumu xam ci rew mi ku bax mu ngi ñu boole ak ka bax to gore mu ngi barke serigne touba bu ñu def milliardaire baye modou kan day bëgg nga nek milliardaire day bëgg def ñu milliardaire to bax gore to du yak nit nak na xam na ni sax live bi suma to bax li tax live bi na dama leen di may live bi dama leen di may ba ci digg mois bi mom ñew rek moko sama ñew dama wara delu ci ndax nak dama leen di bëggal live bi duo bi dina jël touti standby dina top 20 jours da ngay tukki 20 jours wala 17 jours yo xamantene ni duñu duma la duñu def du am duo salam yaangi deg legi nak xamna ci boba di ngeen ñu gëna nam di ngeen nam waye mu ta ñak ndax liggey parfois dafa taxaw wa day lewet ndax nak tubarakal li ne ci yow ma koy ye li ne ci man ya koy ye legi nak live bi day nek en rupture su nga xamantene ni du ni nak dinañ tok pendant une semaine avant une semaine dama tout une semaine sax xamaguma sax man fi ne ni xolatuma sax xolatuma sax anniversaire pare ngay dem sunu anniversaire ba pare rek anniversaire ba pare ba xew bi so met est ce dama ko pousse ba le 25 rek ma way le 20 da la bëggona dem su ngeen musse mu mus ko ba le 25 li nga xamantene moy décembre bi collection bi ndax décembre bi dañuy def li nga xamantene moy porte ouverte ñepp dañuy ñew comprendre nga buñ joggé ci collection bi dañuy dem maroc nak tubarikala machallah Maroc lañ dem de nga fu ñaara leg rañu dem Maroc inshallah ci carte nu ya may wax wa Maroc gep ngeen xaar ñu and ci ak da bay events borom tabu tubarakallah machallah events ñu yobbu ñu fele ci nga xamantene moy Maroc yaal na bala bobu nak yaal na sa kayit yep kenn ngay mum sa kayit bu génné man mama man du nitu Maroc ma xama nitu fal na ma nitu Amérique la wa nogay be man Amérique la bëgg dem ak Espagne man dama bëgg ñu invité ma Amérique ak Espagne man dama bëgg dëkk
Aïssa tu merci bo xalé yaangi may ay cadeau rek nak bari kala massa lay ñu baax man dama bëgg suma confess noy wagn bo gis ci ben lay commencer bay ba nu dem Maroc rek depp ko buñu joggé Maroc yow fi meli yow kay yow li nga wara ñaan du lool du Maroc dé yow nak kayit bi gaaw genn yalla genn yalla nañ ko pénir rek kayit ba genn nak bu moof bi ñu né yé dogay am na kayit bu moof bi move direct la wax nak décembre bi parce que dañuy def porte ouverte bi da ngeen fekk bagage inshallah ci carton yalla ak baxam inshallah ñu dem ci jamm ñibi ci jamm inshallah rabbi fofa daal toj king saliw wey allo king saliw wa sama xarit la ilaha illallah ya bax sama waji ya gem yaris barka allah di fall fo ñu fekk nak teranu yow ci yow la gisee nit kuy maye ko xamantene xol écran waw ndax nak bang may fekk fele ca bant ya écran takul ñaata la may wax ma dal dugg and ak sama livre ñaata la may wax mu fay addition bama genn bi ma ngampale dama tit dang ma ko neub dang ma ko neub way king salu anniversaire de mardi dang ma ko neub sama anniversaire de mariage mardi la anniversaire de mariage bi mag noyé ko bok aduna mam ndjay safa moy deuxième tout moy premier tout debu jigen yaay premier tout debu goor goor yaw ngay ñew xalé dama bëgg ngeen partager li king saliw king saliw the king of the mo tax numéro bi mo king saliw the king allo the king of the hein dañuy anniversaire mardi legui king saliw mama nak tax tassé ngeen bant ba nga bal ngako waxuma ko yotam ngeubal na la waxoma ko ah ta sangé mu ngeubal la waxoma ko ku nek na nga li jëtt sa ngam rek lañ ko ngeubal bari won na ma lolu may yow kum sa yow nam na la de ah ba nga xassu la ni hein la ngi xara waw kuma ci xam ako gore king salu xam nga la bëgg sama aduna bo mako defé ma dé tali téléphone ñetti bëd di diggi ak ban problème ak ñetti bëd di diggi iPhone nga jëna téléphone ñepp ko am awmako ñepp ko am awmako hein awma ñepp am téléphone ñetti bëd di diggi awmako ñu dina ko ci dal légui inshallah do ko rebal ko dina wo mo ma légui ma na ko téléphone ki mi ngi woy bu ko wax da fay def king salu woy dina ma may ñetti bëd ba sagalen kon ba mardi rek dede neena day ñow ba mardi wa d'après inshallah king salu na la yone localisation bi fiñ koy defé wa king salu xamna ni mom bo ngoman buy teug xew mi dina neex neena dina koy teug li ñaari mayekat mañatel len nogay ba di nga batare da batare nogay lu la may bu ko duggo ci sa baat suma duma xey nekki kon buma batere yep duma xey dekki bu ñu wayé cheikh modou kara way la dina mayé way mam ñay sa bo dina la may mbay zo bal de zal mbay dina len may calculer da ci liñ la jotta may ben 200000 boy fayé vraiment day xew dama kay ndaw tal te dama kay dem setti ci dama jënd yene defa sama bop ku may may gëra faas pour mu dama bi Maman, comment est-ce que tu as fait pour une taille pour toi? Pour une taille pour maman, yo kérok ba nga ba nga la nga sété rama. Mais pour une reuy nga ko sété. Hmm. Du reuy khas du wextal.
yow no gor nga man tamit gor la tare ma daf may may ay tisiris ma tamit dama ay traga bob mo moko ñëkke ci man waw ndax na tubarikal lu may tax bu takal ma pari do or waye rama bu dimassé nga xamné lu mu mitti ta ya nga lu xass lu xal nga ko wara jox xass lu wex tal nga batta ba la jox man dama ko jox xass wex tal ndax tisiris la ma rama du jox tisiyu bax du jël bëg ni ma nga ba xasto du jox man da xam nga lan la bëgg fu ni ko ko ni tayel rek il faut ma nek gor déjà en déjà en aida déjà en aida xalé yi man do na 200,000 wa man 200,000 la lay ndaw te rama business do bëgg dégg jay te sin ya ko te si yaay sen yaay mama do kay ndaw te lu 10 dégg man la dégg kéro nga lu 10 do kay ndaw ta wa sama waji wa li la la yow ka fa accepté bu genn bu dugg dañuy wax bu dugg gennal ni sonal lay wax rek gennal ci bu ñu ko nañu genn way dugg lu nga ñak ñak dédé la genn rek dugg ñak nak kess dédé la genn ndey kan nga def ni la genn la genn ñu sonal ci ay wax ey yalla la genn ñu ngay da ngay gawa dé ney dé na gawa dé ci ful la ak fayda lay gawé dé kumay ponitaayal dal defal ma kumay ponitaay dama bëgg kuma ponitaay may ponitaay bu guddu la bëgg fi pa ponitaay bu guddu la bëgg ponitaay bu guddu ponitaay xew legi nigérien ni waaw mom la bëgg dimanche ci xew ci tuddu dama business bi tabarikal la sama waji bo xewle rek xamanteni ku ci nekk dina sanni ci saga ak dolem ndax xam nga lutax ko nga nit njariñ neex neena len chaque fois limay wax chaque jour rek mom lay wax adjaratu mam ndjay sama dama nan ko xamna bo xewle di nga wa yow kan moy dougal day kan ni rek nit beut nit beut ma ko nga doon baal li gën ko doon gën sa nit beut mo wala de mo wala de momo bayil ngay def bul dougal ki bayil ngay def neena mom moko jël momo bayil ngay bu ko dougal momo bu ko dougal ñu dañu ñu dañu ñu ñëkki lu dem ba tukki ba tedd ba dem bukk ñu tay nu nga mel nga bëggu ñu mel ko bu ñu sonu ak ay wa genn mama bu dugalat ki de bu ko dugalat de yaangi deg legi ñu jëm nak ci bis bu mak inshallah ci carton yalla ng ma xam nokay kara may nañ yow ku ñu may univers may nañ li lan la ku ñu may li may nañ wa xalé tay kado lañ ñi may nañu wa yeen yeen baax may nañu mais yeen tay su xoma neenañ tay su lu tuddu tay su day bon de tay su lu tuddu tay su Dila, sa xol xol Zahra. Zahra mu ñu wax xol. Sans assistante. Xol Zahra xol. Sinap ko. Sinap ni. Lo kay ko. Defu mako tan. Koy wo ni sama jëk ko. Zahra mu ñu wax mama legi de. Xaba ko. Sans assistante, sans. Tudu lu kan fa la te te ji. Sagara bi te djou wa mama lañ la may nit ci ay wa tap do bulo ma dama na dama na bu ko dimé bala nga ndaw da nga ma wa kula d'accord wa pe fa la nek ki dina defal pedicure ak manicure may le pose may defal fa le pare man koku momu mi momi sama loxo amna ko ma defal amna ko ma defal ba pare man mo sama sama loxo duñ ko djel lel sama pare la sama ginn nga tabe na so na ma li la so ali def yeb da dañuy jang munu ñu amna ko ma defal ba pare man kreme ba ñi jang sa loxoy lel sa loxoy yobala ñama ñama loxoy yep lu ñi jang mënu ñu rew rani mo mënu ñu dañi jang sa loxoy jox mako am xala du jang sama loxo ma ana gisa sama ape ñu xala du ma du jang sama loxo wana ba son ki lu ma ci auto bi xala du du da da dañi jang sa loxoy gis nga won nañ la fi moko mbeuk hein pou la nga len di fay 50 mi way bo moko bima ko mbeuk bi ki wul pato bi la mbeuk pato bi ci bopam la yone mako mako kilo fayé ko 50 mi su fekke jaay kat la wala su fekke dafa am place
xol ko bu baax bu ëllëgé bu lo soxla pour nga defal publicité nga fay ko xaliss lex tal ma la wax lolu da la fayé ko fay ko jël sa auto nga xol karama bu ëllëgé su ñëw na nokay ko na la mama dama bëgg nga def reumeli nga fay ko xaliss pour katsa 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 la dëkk bi katsa katsa ram mo sé am katsa katsa balo ma dama fayé ko dama lay fayé ko dig ma soxla wa dëg ma soxla lolu ngay def fay ko yow ya ka gañ fay ko nga fay ko nga xol dina la soxla sax jour mané la mama del muñ man na la gëna tang gën la légui bu ko xolé man légui dama changer ndax sénégalais ko leen topé dañ lay sikk yak la té melo nonu ben camion dé ma taf ma tit dem mbëk patoba dala fay fayé ko way camion bi da ñëw rek taf ma ana ko woy ma fonne ci ma yaw na lepp ci yaw la parce que yalla ma yalla parce que xam nga lal xam tax ma lepp ci yaw la ba ma la gisse nga ne da nga am auto ma dugg ci mama la ñaanale dama ne mama bala nga dugg ci auto dawal na yow da nga bëgg lu bëss da nga bëgg auto ci auto nga dama ne la mama kep ko gis jabar sa jabar bala nga ko na teeli sa xaar ba xam sé rap aduna way nga dugg ci auto dawal ta defo ci dara yaw la nak ñu ñew jox la auto wa d'accord mama dang ci def ñaan dem sa yaay ñaanal la amul ruya Aïcha, numéro 78 la 6 dafa na man dafa na xass ko suma ko amé damay dem ni ñaanal ma do xolé légui numéro 78 man tubaab la xam nga yoy yépp tubaab légui na numéro 78 665 0028 tay ñu may ay cadeau sank ba tay tayu la tuddu tayu do ma li rek ki may may cadeau ma wax ko lu baax dañuy wax téléphone ala ci say bëdd xoot dax sa Allo. C'est tout ma trop ce bi di xoot. Ki da lay live lu ngay wax do kay téléphone. Ça va wa. La ko sha Allah na so. Légui Taysu yow li la len ma ki touram bi? Taysu la tour Taysu day bu am de. Très de tout. Très pour amoncer, voilà. Xalé bi kat mu ngi téral sank ba tay. Xalé bi ngi téral de mu ngi yonne ay cadeau rek. Mama, wa dem ndam mer. Lu la mero? Tay nogay kara bala doguma la damay promo ben sac bi 25000 la ko don jaay tay 10000 la ko jaay so ko ton ni nit ni ay nogay ay nogay man bu nga la bëgg sama xol bu nga la sama xol nogay bu bëgg la tut nogay bu bëgg si allo Hein? Bakra bo fébé da ngay dem fadi. Ma ci jamu wa xol na na sun yep yaangi seukat. Sa fi. Abi bu safa. Dafa da am lu dafa am lu fa da ngay dem hôpital na fadi la. Nga tok ñaari fan do liggéey. Demal fadi bi. Da nga fébé da nga fadi. Waye nga bëgg fébé liggéey yalla lolu andul. Da ngay tok de. Da ngay dédé. Bo fébé da ngay fadi. Lay sa ndëg la. Bo fébé da ngay tok. Kaas bu mu la gënal li. Bo fébré da ngay dem hôpital ñu fajj la nga la amul problème ya ngi fébal di xox dag la amul problème wa mo ko validé la nga wo ma da nga mel ni ku ñandam dama lu fajj di zahra dama fajju bo fébré da ngay wa d'accord wa amul problème da nga mel ni ku ñandam wa d'accord nogay kara dafa am kilifa bu mag serigne bu mag bu nek bu dekk Touba da am kilifa bu mag bu dekk Touba bëkk neega momo wo da na mom doxul ci tiaxaan motax mu insister pour jotma kilifa bu mag la nogay defarata sa togaay ndax nak nogay ñi rek defarata sa togaay bu jek waw wacce sa yere bi waw
ndogay kilifa bu mak mo lay setan waaw waxoy reelo bu muy joy waaw ndogay bu saga tay la xamne amna ñu lay setan deke bëkk ndega moma woné dina bëgg téral lu bëgg may xaar mu koy wëf ci sama téléphone mu may wowaat ndogay defaraata sa togaay ndogay bayil saga ay kilifa ñoo lay setan bayil dul ta jël sa gemin gi wax nga dëgg kilifa may setan mangi djegalu yow mi kilifa do wote ndam na nogay kala kilifa la neena kilifa wu mak ko ñep xam comme yaang may set malay reta ba ngay joy bal ma ak doto deg tim saga billahi barki serigne modou kala du ma sagati xale bu ma toñitu dama na la bayna la ndax ay kilifa jog may setan xale beug nañ la xale yeeng may teral bal ma ak doto ma sagati xale bu ma def lu ma ne damay bay bam bamu passé manana bayna la yalla yow kilifa yow mu wota bal ma ak ta yalla rek tax excuse-ma bal ma ak ci lay def dootuma sangati dama ñu ne nga lire moko mi ngi insisté ci ñu lay wax lay lire nako épinglé momo waan ba d'accord la momo momo wa man la d'accord la da nga ngi lir mo am lo lay bindu mo ko leg ni est ce que ni la ko yak ba na jox ko woñe ma do to to mo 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 lo wa rahma ma la wo ma ci benen mami fi la dimbali ma ci Mesa da ngay parfois sa xol du neex sa da ngay ñew di bëggal do mama nday kan delice daf la bëgg livrer mi ngi insister rek répond man coupé wu ko de dama wa sama numéro bi daf ko ci 117 78 bi 117 Oui, je ne sais pas si 78, 117. Il y a un peu de temps. 78, 117. 85, 28. Ouais, mon numéro cher. 85, 28. Ouais, bah. Bah, mon cas. Hmm. Crash, il y a yo momo jëlone le jëlone les délices non ni ko sa ka fami amu yeuf ci ala la ka envay c'est vrai sori wul fi la dem rek xam nga fi mu dem yaangi deg legui naka la tudde ci sax les délices na yek tay ku bëgg jël audience rek mën nga jël audience ñu yeggal la waye da ngay fay ta mën nañ def lool bu live bi yegge rek ku bëgg fassal sa ndjay fay mu mu yeggal la ki ñi ñepp du fay da lay solo fataya ak banana fataya ak li ba sa bund fat kilifa waaw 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 dafa baax ki fataya neex lay jaay fataya la so mën nga lek fataya ma yow mi jaay duma ko lek jox ma sac bi may promo di min bi bu dari mo bi non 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 fu ci top tale bi prix bu la jox lim la jox indi rose bi sac bi tay 10000 la day ngeen isna la barki dem ko jaay 20000 ko mo 17000 10000 la tay jaay ben xam am lu ko jaay 25000 setan nako setan ko ben nako 25000 man ni manka setan non ko kay bi mi ngi ni non kay bu mak la ni ko tey yaangi deg amna bleu ak ban couleur
damay def ni rek wan len couleur yi ngeen woté 78 665 25000 xalé rek 10000 la ka jaay sax 5000 la ka 10000 néna damay déllu dama bëgg pointeur yépp yépp la tek ci table wax na len lu ko wa jaay rek bo table je prends bi 10000 maro baagi ni jël len téléphone bu noir bi couleur yi mo ci app couleur yi bleu bi yaagi dégg ak rose mo ci am couleur yi mo ci am 10000 lay jatt 10000 ku ñëk woté nak tubarikal la masala yi aïja aja je prends 78 665 0028 yomb na te neex 25000 la ko don jaay 25000 yu tuju ben deur mom la ko don jaay 10000 la ko jaay tay tay ci sama live je prends yaangi deg numéro bi 78 665 0028 maro baangi ni bu la nexe nga def ko sako amna long kay bu gatt boko tey pour boy dem xew bu la nexe amna long kay bu gudd pour bo solé sa yele tubab yaangi deg non bu kenn valider wave j'ai validé ku couper nak maye sa morom duggu téléphone baangi men tout lek man lef alpha jobo sa numéro téléphone 77 075 32 85 77 075 32 85 moy numéro alpha ñaari numéro la len jox rose marron bleu couleur yep rafet bo ci jël mu rafet couleur bo ci jël mu rafet bi dafa rafet ay sagui tubabe la ngeen ko gis ma gaddo ko ci xewu marem bi yaangi deg ya xol bi nga bëgg allo nam bien merci bulletin quoi bi am dox bulletin quoi jël numéro salu ko la ban moma jëndal ben salu ko la ban lako valider salu ko la ban acha dimi dama ko la ban acha dimi pointer bi do wax oui ko la ban nena la damay delu ci ba tax na lu way am ci bagage bo yego ko ci ndax xale bi ngi promo te man limay promo day nek lu bax limay promo day nek lu normal limay promo day jek limay promo ko boko tege ci table dañ nga xamni li jarul lool wa salu ko la ban yow lan nga ma dess ndax la damay bëgg tubaari kala ma sala sax bu ngeen xamni lu bax ci rew mi ma koy jaay ko la ban business lo ma dessel lu ci salu ko la ban non lay serigne salu fay genn saati fala genn yeb nga tekko ni yu melni genn ko yeb nga tekko ni ya xol bi nga jël bindal sa numéro coupé nga wote 77 665 0028 ak 78 numéro alpha bi ni ko de mom numéro ma xol maro bi joxo bu maro bi ana bu maro maro baangi ni xol maro bi jek na nak ko deug yalla joxo yoy yu nekk ci pati sa dafa rek wo li yalla bo am sa diine dak la wala nga am fojeum nga gatt ko papa nga def sa yeureu do sac bi lepp la andal sa bu bes la wacce go ci master wa kay numero bi 78 665 00 amna rose amna couleur yeb gis ngeen rose 10000 max bi tax amna no wax amna couleur yeb bo jël lek amna ko ayta je prends bangi tok téléphone bangi tok ku ñëk am li ci neex li dess nak barétul xamna nak tubaari kala ma sax ni la mel man limay promo dama koy tek ci table bi dama koy promo limay promo day nekk lu bax limay promo day nekk lu normal wacc ma daan na la woru ku daan da ngay fété kaw gi mam jaay di wax man mi la jaakatu sax jaakatu daan jaakatu yere may sa yaay na damay xol li nga xamantene mom ngeen sen ma takku ci table bi indi ko ci tiktok bi jaago lu waw nena ko lu décembre bi ñu bëgg vest pantalon nena la tubaari kala ma sax blouson yo mbenen bu maro yeen sen bay ceinture waw nena la tubaari kala ma sala jeep kap blouson jeep 10000 lay jaay sa ba yaay sa jaay nena ko tubaari kala ma sala lu way dina depp reum ba mini ba dina ko he maro baangi non gennal maro bi gennal ko ayta numero bi 78 665 0028 ben maro nga ni gennal ayta muy dox dox ben maro am bulaangi gennal am dox ko bulaangi lay lay lu lay lay la la wante ma dor na ci katanu yalla ak ma xame wacc ma daan na la woru ku daan da ngay pété ko luma saf lay jaaye luma ne ma demon ba si na sunwa bi ni xaw mu ne ma ni xaw ma ne ko jaay dama ba si na sunwa bi ni xaw mu ne ko ni xaw ma demon ne ko tax ma xé ma ne ko lu way ko kuy jaay wat jaay neex la sunwa bi jaay jaay 25000 ñewal nga ne ko ni kuy jaay 30000 sunwa bi na la ni xaw wat ma daal na la wor ku jaay daan da ngay fete xaw ne na ko tubaari kala ma salla bu ma neexé damay depp rew bam neex bari doole waye xam nga lu tax xalé bëgg ma ni eh damay tok parfa damay standby tok di len beugal xëc nogay kara nogay di len beugal waye neena na tubaari kala bu biste bu normal bu biste bu jaar sama waji mo koy def xolali lo bëgg dégg ci réew mi ba lo bëgg dégg ci réew rafet jël salu ci roma jigen bëgg bu biste bu normal nga am sa ménage
nga am sa manager ngay dem par heure tubarakallah manager bi tok ne la defal ni defal sa togay waxal li ya ko am ci rew mi ne ben assurance sam ko ya ba ya kam sama waji man may fek fu ni fayal ma ring la bi xale gis ko gis gëna gis couleur bi maro def fayal ma fayal ma ring la bi ma ba xam def na fofu fayal ma ring la bi maro bi jeex na bi yimo ci am fayal ma ring la bi xale gis couleur sac ni muy mel ni muy refléter couleur yi muy genné yaangi deg numéro bi 72 665 00 28 joxma ben bleu joxma bleu bi nonou bleu bi sax ra joxma bleu indi kan bleu yene nga jaay ko rafet la am ben bok am chéri té bena dox tay yi lay promo ci carte nu yalla ak ma xam eh mama ma ap doole ma gëna fété xalé dang koy xëc ba mu no bo défé sa baga xëc ko ba mu no té sa sac bu ndaw eh ma ko fi def dang koy xëc ba mu gatt su bokk xëcé ni dang koy ñoo comme ta am siwul am takkukaay bu gatt ba té ko ni soko téwé ni nokay boy dem xew nokay bu la nexé bo def sa retouba xëc ko mu gëna guddu nga daan koy def bandu ye yalla ma robé amu fété sen yaay lay ni lu lu yaay sen yaay dama xarul xarul damay xaru fa nga xaru sahra bayima way xaru da ngay gaaj sahra bayima ma xaru da ngay xaru sahra bayima ay ca numéro 76 665 00 28 wala 70 ah neena bëgg bi mu bëgg kën sal mo wax defaram wax ak mo dede da nga bëgg kën salu yo da nga bëgg kën salu ya bëgg ci jara bëgg ay ca de nga neena kën salu lu la bëgg dekkaram fassé ko ah ko dekkaram fassé ko de da ko méré ay nogay kara fulu ci gemin gi baax na ban sa ngi ay ci numéro bi 78 665 00 28 lolou moy numéro bi nga daldi wacc 10000 max bi tax ba jox la ban ban couleur ban couleur jox ko bobu rek hey jela fof ci paquet bi ci sou wacc ma dan na la waru ko dan da ngay fete xaw xala yaangi wacc neena la tubarakallah ma sha Allah bobu ngay sanse oh da ngay ak ci xala ay bok ya damay teuy xala rek damay teuy xala ma paré ba yi jël ma xol yene ka daal dogal teuy xala numéro bi 78 665 jox ko bi la bi lay lay lolu xala ye mama lay lay lolu xala ye yow la di bëgg nak man lañ ko ngay jaay 10000 mom lañu jaay 25000 xala ye ta bala ma dé rek buma promo wër ñu naan prix original man xala ye buy jaay qualité man qualité rek la sax du gaaw ñu rek ci dawa qualité man damay sonu ci kay jaw dara mu gaaw ñu fay lumière bi zahra fay lumière fay lumière bi xalé gi zahra fay ko fay ko yeen ben maron ni maron ni wa a gros maron ni a gros jël len whatsapp bi am maron ni da am benen takukay ci bir tamit fam benen takukay ci bir dam ben tax kay ci bi xol mo hello ay ta numéro bi 72 665 00 28 10000 lay jatta 10000 xalé di yu ko dal mama est ce djumo ci prix bi man la djumo ma ma ko ta ma ko ta bala mama bi la bi bala mo am djok ko ay ta numéro bi 72 665 00 28 jombar la wacc ma dan na la woru ku dan da ngay fete kaw ba tax na eh D'accord, ça, D'accord, jox ma lii bi jox ma beneen couleur bi léegi li mo des 5 sac moo ci des ku koy njëkk valider 5 sac moo ci des wa diw man naa ko mama damay ko yeneen sac la dee ma jënd ha waaw dinañ suñu waay wax la ko koy fay baari ñu valider boo fay jox la xaalis nga bàyyi déedéet damay jënd duma ko nangu damay gore damay for la man mama gor la ngay jaay ma jël ka sac laay de moom lañ ma jëndal gor la gorla may ma defal la ngi wote whatsapp xineen mi ngi wote whatsapp rek whatsapp bi jël len whatsapp may na def ñaari sa whatsapp bi wa whatsapp wa euro bo wote len salu ko la baat moma ndeuk may sa jël len may ma benen sa gorla no ay ci 78 665 00 28 mama mam gorla sa morom dug ku ko gorla mama gorla waxal gorla gorla jënd na dem nga la xaas ku ko ma xaas gorla damay jënd modou mbakee sa bay bari na ay sa way damay jënd sa yaay mama ko gorla Gorla,
yaay binti jaw nokoy kara kuy sa yaay binti jaw nokoy kara kuy sa bay modou magge nokoy kara waxma kuy sa bay modou magge nokoy kara son bab ya ke genne son bab ya da wayo ki kala biba la biba natila ma da ñu may li yef la ilaha illallah wow mada may nañu kado mada mada jaaka tu ci bi yonne nañu kado mada eh la ilaha illallah mada jaaka tu ci bi xolal li may xol ma sa gu mel ni bi la yé dox ci xewu ma len mada xol ma da ni ma may ci xewu merem bi yow mada wa no dede no kay ko bu sol bi ci dur mare bay ma rek ma sax sama dox dañuy live de dañuy live numéro yi joxe pour liguel ko wota na sa bilaa c'est marème yow man dama doon bëgg jënd non dañ may wo ci souf mënu ma wax maada ku say ay modou mbacké yow maada maada ku say ay modou mbacké yow maada ku say bay modou mbacké na di rafet na dé mo fi da xam nga mo fi xam nga luma koy bo jama sama bota bota gabu mo fe sama bota gabu mo fe rek nga wax la mo clair bu luma ci news mo botan sa la ci mu dal bi mo yow la bëgg nga jël ben mu fay modou mbacke yow ki da bëgg nga jël ben sa mu fay la maada wa saagi bari na tamit de maada saagi xass mo ko gënal lon saagi bari na nak de maada mo clair nga ba may ñett sa am na mo ñett sa da ñu ma jël sa bu na fa yalla fay wa ka épingle len numéro maada da sa mi na fa yalla fay def da la def da ba da ba da ba da ba da yalla fay da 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 ku ma jël sa bi na fa yalla fay da ba da ma jël na sa dina na ma sel ñett da nga goré duma ko duma ko jël xaaliss nokay kara tay mom bu no ko jël xaliss am 1 million tout ba dara yoy nokay kara xol mom dara bele bele dem yeuf say dama yeuf fi ay sa ñaari loj kon ñetti saga ci def ñetti saga ci def xoma ñaari sak ñetti sak lumière bi da du ci ñum ci ki bi la lumière maam yalla bi fay nañ rek laaj bi fay nañ rek laaj bi demé lumière bi dafa for iba da yeen de legi def na ben rose sak bi ben rose mo dess ak ben bra il faut ngeen sorti carton sagi pour ngeen xol da sagi dess la wala amna il faut ngeen sorti ko rose bu la dafa and sax sorti ba après nga defal ko pour ngeen xol sagi nata ci dess maro mi ni ben lañ ko baade ben maro ngi ni xala na sa ta bala mo ra ma ngi len sotti len ko ta bala ko bëkk neegu sama ay ra mo wota wax nga dëgg bala ko neena bëkk neegu sama ay dañ la bëkk wax nga dëgg allo maro rose ak blanc mo dess allo wa maro mo wa ngi ni numéro chez ko ki jëw nako neeko rose mo dess ak blanc bi nga jël rose ak blanc bi yëpp rafet la couleur yëpp rafet dëgg la da nga woto wa ay ay ah ci ka ñoo ma benn kap benn baxane mama mo gën ma mo do ni mo gën ni ñu ko neñu ni son bay ni kër ali kap ci na bu dina ma benn bu no wa bakay fanane wa bu ñëw fa mu wone kap dox ma bu melni Zahra sala ma couleur bi la bëgg bi dama am nuisette bu melni xolama yi mon tamé damay fanano gudd guddi man damay fanano jox ma bana bi damay guddi damay fanano ben ñaata la lo jël 500 ami fana lay jël dama man jël dox jox ko sama xarit la jox ko lo bëgg bax mo jaa ñaa dédé man ma la jëndal ben ma damay fay ben bi am pour ak mak ki bu dé bu né 1000 francs am sama xarit nga ma sama xarit pire la sama xarit nga
sama xarit nga doxra mama jëndal de noy jënd ay ñaan ba xane dama koy fana do fa fa ngay dem mama mama mané ko sama xarit la xalé bé ba ko jaay légui comme bëkk né soxna ay da mom wax na ngay kala défaral sa baa bi ma xamné dëgg la lu ma dëgg la sax ké sax na dé def ba ba motax ma jël lima mu sooro wo do ko ta xalé kéro dama dama doon live gisuma won sax ci limay li nak ta xalé kappé xola sama sama baa bi ma solo fini mo xawon fi chat bi fini rek xola ñu rek ñu duggal ko fay ta dama am ay doom sama doom ay mag lañ dañ may sétan délo xol li ngeen def ta xamné yeen lay bëggal waye lu gaaw ko top ngeen ko top ngeen ko ma duggal ko ngeen bu ko yak waye sama leuf lolou ko mësa gis ci aduna lolou bax sen nawlé la sama ko tuta bi fi bi fi nak ngeen bon xalé yeen da ngeen na soxor ak sayyidina muhammad xalé sénégal ñoo gëna bon motax américain lu ñu rawé dafa gën américain lu ñu rawé ak tuba bi dafa gën alpha xalé da nga leen bëgg waye duñ la bëggal sama xottu ta bi fini mo seen ciat bi rek ñu gaaw ga ñu ko tur ko bu duggal ko dama may yalla nga may dama may na tu dama duggal ci alba espagne da wol lolu nga alfam alfam mom alba lu may gis ni man sama doom garan la legi sama doom bu jigeen garan la xola sama doom bu jigeen garan la dede sama doom bu jigeen bu defal day rom xalé nan ko ni yaay tay bu neex manam manam ay yaay tay bu neex billahi sama doom dañ koy waxe yaay tay mu neex wa yaay tay mu neex sama doom dañ koy wax lolou jaar quatre fois fois du ñak ni day dafa da ngeen koy lol baxul mama ñi baax comme ça mo meun nako baña gis da ngeen koy wo ci telephone am nogay xolal ni nga toge mu defal ma ci def sax ay dafa wona ma nogay kara defal lu foku ku baax la bëkk neeku sax na ay la mu nogay kara defal ni nga toge ma dëgg ci un pousseur wo do ko tapo li dama leen di digal allo marché terre ak pes da ngay laté bo jëm ba ci marché da ngay laté terre ak pes xamale ma la dama am ay doom am ay nawle waaw wuy waxala zahra wuy ko kuppe wuy dama am ay doom am ay nawle alfa dama am doom am nawle sama doom sama doom man mo gëna mus ci aduna nak sayyidina muhammad sama bakkaru doom di ma suppu jox doom yi mam yalla may machallah sant yalla dañ may setan lolou rafetul dama leen di bigal way ngeen ni woné sama cieur bay leen lu ñaaw ngeen kay def ci bi nit ñi man sey nawle la dama am ay doom te xolal lu bon wax du bon ak lu bon day reey nit tol ma won ni dama jeex tak ba ngeen wone sama xotta ba tay dama jeex tak xol na mel dama jeex tak legi tol ma won ni bëkk neegu soxna ay da moma wona ma nakay kara ba nga sol def na ni nga toge tam ñu capture la ba la sol way dama jël dama jël ni ñu wax deug la bo ma ngi ni bëgg xoma ci won ma jël di tek ko ci xolal lolu xolal lolu est ce lolu yor la bëkku neegu soxna ay da la yaa branchel ma téléphone bi mama stop ne mama est ce lolu yoon la mana nogay ba ngay bay ci sa adina mën nga sol ba wala xol ba bo xamantene ta ubbi man suma delo ci inshallah ci carte no yalla ng baax dina la tan ba yu baax ba yo xamantene ba yu mama ba yi day yego sa ta ubbi bu fi man nogay musuma tok sama tarfé deug la xam nga lutax damay jital ay cuissa xolal cuissa bi day jital ba ci kaw xolal dama koy jital ba ci kaw cuissa bi dama koy jital ba ci kaw xam nga lutax parce que tiktok ni lay setan ken xamul damay jital ñaari ba ma ngi ni dama jital baba bi ni dafa ñew ba ci sama soutien bi ma tak sama soutien de sama jean tek est ce que comprendre nga il faut ngay éviter yoyu am allo parce que xalé bu ñuy capture ñom xam nga dañuy ñom dañuy bëgg booster sen dañuy bëgg booster sen compte motax ñuy profito bëgg nañ gis fay est ce que comprendre nga yow ñoy capture dañuy bëgg ñom booster sen compte ba tax yow bu ñu la capturer lay ñu gis sa ba nit ñi dañuy daw sétan sa ba bo lool la parce que Sénégal bu dañ ko ba légui yow yaay xam lool bu solati ba bu gatt da nga yob doom comme niñ ko waxé da ngay jitt out sa cuissar yu melni tay out man buma delo na la jënd ak yeen bi may sol ba ci tay day yeb ba ci kaw day duggal sa biir bi ak yeb nga jël sa baat tek ba nga duggal sa jinn tek man musuma tok woné ginaam ñu dama défara sa baat ni nga tok astaam xalé da nga dem na sa
maman xalé dañu misan xalé dama xalé dañu genn sama xol taxna saxra xalé dañu genn sama xol xalé dañu misan taxna parce que serigne touba xalé dañu genn sama xol saxra ah ya fo nga nan ko massa tel ma ci ni mo waxarim sen legui xalé saxra dama sonu pour beug leena beugal saxra xolal lolou awol bay mo talal tv talal ring la bi lumière bi da mel dafa xati dañ may merlo zahra xalé dañ may merlo zahra bak serigne touba dañ may merlo ñaaw na de ñaari sac yi mo ci def ñaari sac noy kala ci ci boko bolé sac bu rouge pour top genn talal ci am sac amna sac rouge bo eh jox ma do ci gabana bu rouge bordeaux croco jox ma rek ma wal la sañ sa bula marine bi boko bolé le rouge bordeaux mo sac hein ngi la yo ne mo dara ki mo ah télé ci mo yo dé kon vay la légui yo bi nga est ce yo ne wala benen sac lu way xala bi nga bi nga gatt amna rouge sac amna rouge bordeaux yaay so bi nga yaar man yaay sama sama wala may buru rouge bordeaux yaay so yaay ay bolo ko tan sa bolo rouge bordeaux dafa no yo ke mo ngodo yo ka jaay yo 25 demel bay mo ñaay tet sa mo fi gëna jël ko allo wol xaar ci sama ñewal ba da ka jël na bi ñaawé dem ma 22000 bi amna doré amna couleur yépp joxma bi mo promo ko 22000 sac bi 50000 lañ koy jaay ci snap bi 50000 lañ koy jaay ci snap bi docte bi bu la nexé ngeen capture ko ngeen dem laccé ko képp ko am lol lay jël 50000 lañ koy jaay ci snap bi 50000 wallahi joxma doré yi ma am joxma couleur sac bu so sac joxma doré bi minti couleur bi ak rouge bi docte gabanari mo xew tan ma da tubarikala ma sala ya ngi may tissu dox ko numéro waye sañ sé ga xalé yo xamantene ni jongoma ya ngi deg numéro ma da momo épinglé nako non ci kaw ay momo allo meilleure modératrice allo kon len doore bi allo amna doole bu gëna ndaw ani bu ndaw bi mada da ngay ba di jatt ci ba atañu dem barki serigne bamba gor la la tegon yaay gor bi ba mada da ngay ba ñewal ñi dem Zara jo ma bundawandaw bi doore bundawandaw bi ak minti color alpha ki do ko bu do len ben sag ki ba jena sag mo xam digel mo wota do jena la noy ben wa xam na benen ci tene la adam mon di la jax mon bi la ci ayu no ta xale wu mon bi la ci no way xale lu ngeen wax mon bi la ga bi la ci ki yu en ci bi la ci mama la solo nak ma deg nak ma xam ta wa ko ñuy may gere face nak xewu marem bi ku ñuy may gere face ma na may ñu pisu ku ñuy may gere face xewu marem bi dañu wona sante so simi chap ah oui sa bi do wona def si c'est comme ça on lente ci tu doore ci bir xale bu mayon mala gere fa mu xey du joy du ko ñaanati ci aduna mo waxa naga ka mala ma du deg ci sama appel waye lo wax rek de ka def Mama, sa sa ko ko gele ni mama. Kuma yo ko te be la ko xam da su mo te mu fay te be dal. Sa di do nga may. Da li do nga may. Mo nga bëgg dekk ci rew bi ya ci bay. Ya sét ngay. Sa di do nga may rafet di do nga may rek. Yere rafet nga melni endo yow la. Ah.
si, ça comme ça. Oui. A qui ça l'a tout pas baqué? Y'a un taille taille. Khalé y mou nou nou. Tchon wana mam, a tsaïse, qualité. Même ta maïe sa l'a. Non, li maïe sol mou, mouj la koy bole. Li maïe sol khamna kode. Ti wote, y'a ou y'a khamna l'a mi saïse. Kam mou len laï. Y'a day wak, lalala n'y wara saïse. Man ni ma ali ma solni li ma war sol de lu ma gis nga lu ma lu ma ni sagu mako bolé and ma jënd ko 22000 mama dika jaay marque la sol may nañ ma kissi dindal nañ ma sac dal la ci dess ak kéré fam zahra ko am baye ko la kan ko la won na dima la jox ni téléphone dama la wuy wax jox ko ni ko Thank you.